lu ñu metti sentir wuñu suñu bopp benn yoon ci mbir mi ministère sport moo ngi jàppale waaye sport bi tourisme ñoo ngi jàppale seen kii mais ñun suñu secteur muy ministre de la culture dañ ci war a yëg suñu bopp ndax artiste lu xew rek ñoo nga ca mu neex ñoo nga ca mu naqari ñoo nga ca donc li Pape et Cheikh ak Mame Goor ak ñun ñëpp ñu bokk di mettitlu mooy que ni dañu bëgg a yëg suñu bopp ci mbir mi mbas mi ñëpp lan touché surtout nag côté culture daf ñu gaañ bu baax gars yi kenn géewu donc il faut gars yi jàppale ñu moo gën ñuy xaaj ak seen ci am maanaam di jox ñii bañ a jox ñii mbalax maa nag rappeur ñëpp ñoo yem ci mbir mi ñëpp war a seen jaa ngeen jëf